asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki daara ji, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu jullitu Sénégal yëpp, waaye mën naa ne ci turu waa daara ji yëpp, di masawu yenn mbokk daara nga xam ne bokk nañ ci li sabab juddug aar daara ñu nekk fële ca booru Casamance ca dëkk bu tudd Abi Samxuun. yàlla dogal ci semaine bi safara jaar fa laal daara ja ba yàq fa lu baree bari, mën naa ne daanaka daara ja dara desu fa. aar daara nag ci wuutu ci mboolem mbokki jullit yi ñu amoon yéene dem fa massawu leen. ñu bëggoon nag balaa ñoo dem ñu dajale dara ci sunu wërsëg yóbbul leen ko, massawu leen, wan leen ne la leen dal ci jullitu Sénégal gépp la dal. ñu doon sàkku nag képp koo xam ne jot nga ci kàddu gi, lu la waay man loo nga yónnee ko ci numéro bii di 77 642 00 20 nga xam ne ki yor wàllu koppar yi ci aar daara numéroom la. lu ci waay yónnee incha allahu taala waa daara ji danañ ko jot, waa Abi Samxuun danañ ca jot incha allahu taala. su ko defee kon ñu ngi sàkku ci mbokk yëpp lu waay man rek nga def ko ci, ñu dem fa massawu leen, ñaan yàlla mu wuutala leen lu gën la nu ñàkk, te incha allahu taala noonu lay tëddee, ndax yàlla buy defar day mel ne ku yàq. xëy na seen daara yooyu nekkoon ni sàkket la yàlla namm mu doon leneen lu dul sàkket ba tax dogal bi wàcc fa. ñu ngi jéggalu mbokk yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.